bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki akademiyatu tasawuf ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq delsi nañ ci seen dars kitaab maqamatul xariri ñu ñëw ci fanweereelu dars bi ak juróom. góor gi wax ne wa inni naka man la aarifu danaa xam al aana léegi man koo xam ne isa ansha dem sos na washa mu jam mu rafetal wa isa abbara ndem wax na wala ndem firi na xabbara mu njamal ndëng wa in ashaba ndem guddal nay wax azhaba mu wurusal wa isa awjaza ndem gàttal nay wax ajasa mu lottuloo xel yi wa in badaha ndem jori na shadaha mu gëlëmloo xel yi wa ma taxtaraa saa bu fentee xaraa mu tiitloo xel yi. waa ji naa man day xam naa koo xamante ni ci jamono jii may wax ak yéen ci la nekk di dund bokkul ci njëkk ña te moom bu defee isha dafay indi lu rafet bu firee wala mu wax dafay indi lu rafet xabara mooy rafetal rek ba tey ñoo bokk maanaam moom bële ma washaab. su fekkee ne guddal nay waxam itam dana indi wax ju rafet ju mel ne wurus waaye bu gàttalee itam ay waxam noonu la mel dana indi loo xam ne dana lott loo xel yi. su fekkee ne dafa jori te mooy jekki-jekki rek wax li mu bëgg a wax te nas lu wut te wax ja bi mu ñëwee nekk wax ju jub su fekkee ne def na loolu muy jori dafay gëlëm loo xel yi waaye saa yoo xamante ni fent na rek dana indi loo xam ne tiital na xel kon mi ngi leen bëgg wax ba léegi rek ne leen bu leen jël rek ngëneel li wala boo xam-xamu adab ba ko wér ci ñu njëkk yi jàpp na daal lañ fi defoon moom keneen mën a tuuti ñëw def ko bu ni mel. faqaal dal di wax loxo ñeel ko naazuratu diiwaani kilifa ak diiwaan bi naazur mooy ka ñëpp di xool. naazuratu diiwaani kilifa ak diiwaan ba moo ne ko waaw naazuratu diiwaani fa qaala daal di wax loo ñeel ko naazuratu diiwaani kilifa ak diiwaan ba wa aynu ulaika al ayaani ak sangub yoo yelay sang ne ko man qaari'u haadihi safaat ana kan mooy aji fëgg wilew doj wa qaari'u haadihi sifaati ak tey sangub yile melo fa qaala mu ne ko innahu naka moom xirnu majaalika mooy maasu sa wëndeelukaay bi wa qarinu jidaalika tey aji lëngoog sa biijoo ki nga xam ne mooy kilifa gi bi ko waxee ne ko waaw melokaan yi nga xamante ni yaa ngi koy tudd ana kan mooy ki nga xam ne moo ko làmboo melokaan yi nga xam ne yaa ngi koy tudd am ko koy askanale kooku nga koy askanale kum kan la mu wax ko daal ne ko man mii di wax ak yow man la man mii nekk di waxanteeg yow daal man maay ki nga xam ne maa mel noonu. kon waa ji kon leeral na boppam ndax waxoon nañ leen ci ginnaaw ne leen
waa ji am na xam-xam lool waaye nag dafa nekk ci ginnaaw toog ca cat la fa surga sa di toog koo gis jàpp ne li ñuy wax xamu ci dara fekk ne yoote moom jàmbaar la ci lool waaye fi ne nag ñi béral na boppam nag wane na man mii maay ki nga xam ne maa mel noonu melokaan yi ma doon joxe man mii maa ko mel waaw innahu qirnu majaalika wa qarinu jidaalika kii di dàggante di bii jóg yow ak di wëndeelante ak yow kooku mooy ki nga xam ne moom moo mel melokaan yooyu te kooku moom mooy man naka nag wa isaa si ita bu la soobee zaaka loolee farut kon nag tàggatal najiban aw tànneef wutal aw tànneef wadd uta nga woo mu jiban aji wuyu li taraa ngir nga gis ajiban lu yéeme fa qaala daal di wax loxo ñeel ko yaa haza yow mile innal bugaasa naka ndeeteet laa yastansiru du tantanlu bi ardinaa ci sunu suuf si bi ko waaj a xam ne lay ne ko léegi man kat maay ki nga xam ne maa mel noonu bu fekkee ne bëgg nga cee xam dara wutal ñoo xamante ne tàggat nga leen su ko defee ñu ñëw seq koog man su ko defee léegi nga xam ci lu la leer léegi nga gis loo xamante lu yéemul kilifa ga daan ne ko yaa haza innal buxaasa bi ardina la yastansiru innal buxaasa naka ndeete moom xam naa du sori ràmmatu mooy picc mu ñàkk solo ci tuutaay innal buxaasa naka ndeeteet la yastansiru du tantanlu bi ardina ci sunu suuf si xam naa loolu du bokk ak du soreek li nga xamante ni moom la wolof di wax fii kekk la nen du fi bonde waaw innal buxaasa bi ardina la yastansiru maanaam picc mu ndaw mu ñàkk solo daal du ñëw fii di tantanlu ci sunu kaw ci sunu suuf si déedéet te wattam yi sa ràññee indana fi nun baynal fiddati diggante xaalis wal xaddati aku xandeer mutayassirun aji jàppande la maanaam ñun ràññee nañu bu baax a baax xaalis ak xandeer buñ gisee xandeer danañ ko xàmmee xaalis waaye kenn mënta tax ñu jaawale xandeer ak xaalis da koy bëgg a wax ne ko ñun kat yëgal ne nekk fii di wane ne maanaam xam nga adab for nga ci loolu kese doyuñu ñun képp koo xam ne ñëw nga am loo melal sa bopp bala ñu ko gëm ci yow faaw ñu natt la ba xam ca dëgg-dëgg yow mi li ngay wax dëgg loolu lu dëgg moo tax mu ne ko innal buxaasa bi ardina la yastansiru ndeete du nekk ci sunu suuf si di tantanl wa tamyiza indana bayna al fiddati wal qaddati mutayassirun maanaam jàppandi na loolu ci ñun ñu mën a xàmmee xaalis ak li nga xamante ni moom moo di xàndeef mu ne ko nag wa qalla man istahdafa néewaana koo xam ne jàppe na boppam xadaf li daal ngir fettante maanaam koo xam ne dafa jekki-jekki rek dëkk nit ñi ne leen ñëw leen ñu fettante néewaana fa xalasa mu mucc mi na daa ci jàngoro ja al uddaali jadi aji tëxa faj koo xam ne dafa jekki-jekki rek dëkk nit ñi ne leen kaay la ñu fettante wala mu am kum dëkk ne ko kaay ñu fettante neewaana mu mucc ci jàngoro joo xamante ni jàngoro ju tëxa wér joo xam ne kenn mënu ko faj ndax neewaana mu fettante te jëmuñ ko fett boo xam ne balu fett boo xam ne day naqare faj lool awistasaara wala mu jeqi naqal imtihaani pëndub examen falam yuqza te fatteefu ko mu ne awistasaara wala mu jeqi naqal imtihaani pëndub examen pëndub nattu falam yuqza te fatteefu ko bil imtihaani
ci doyada néewaana koo xamante ni dafa samp boppam ne kaay leen nattuma te mujj ak doye di mujj ko ca fekk ndax bu fekkee ne maanaam teg nga sam dënd daal di wax ne ku ma bëgg a nattu ci nàngam nattu ma buñ la nattoo laaj la loo xamut da ngay daal di doye di moo tax mu ne aw istasaara naqa al imtihaani fa lam yuqsa bil imtihaani moo tax waa ji di ko labiré nag naan ko kon na nga moytoo samp sa bopp du yóbbu sa bopp foo xam ne àggoo fa ba loolu sabab ñu lay laaj loo xam ne doo ko xam bu ko defee nga am gàcce ci mbooloon moo tax mu ne ko falaa tu'arrid bul gaaral ardaka sa der lil mafaadihi ñel ay gàcce wala tu'arrid te bul dëddu itam an nasaaxati naasihi walif laabi rek aji laabi rek yi bul gaaral sa bopp sa der ci loo xam ne daf lay teg gàcc waaye bul dëddu itam laabire gi nga xamante ni aji laabire yii di man maa ngi la koy laabire waaye waa ji dafa mel ne moom wóolu na boppam moo tax ba mu waxee loolu ba pare daf caa teg ne ko fa xaala mu daal di wax ne ko kullu mri'in seppas cam arafu moo gën a xam bi wasmi xitxihi ci màndargam bantub fettam maanaam daal nit ku ci nekk daal yaa xam sa bopp yaa xam li nga mën ak sa capacité kon boo gisee ma taxaw di dëkk nit ñi naan leen nattu leen ma dafa fekk ne wóolu naa sama bopp dafa fekk ne wóolu naa sama bopp li ma xam ci sama bopp nag yow mënoo ma koo gën a xam moo tax ma ne ko kullu imri'in a'rafa bi wasmi qadrihi cam su nekk moo gën a xam màndargam li nga xamante ni moom moo di band fettam loolu ku koy wax mooy koo xamante ni ku wóolu boppam ca la muy woote la koo xam ne amu ci benn sikki sàkk mooy wax naan kullu imri'in a'rafa bi wasmi qadrihi ne ko wa sayatafarra xalsat naa wuññi ko allaylu guddi ga an subhihi wali subaam nga maanaam guddi gi bu suba jotee rek lépp loo xamante ni la na mën dana leer lépp loo xam ne dañ ko umpale woon danañ ko xam maanaam daal su fekkee ne natt nañ ma ba gis sama mën-mën ak sama capacité danañ xam ne kon li ma doon woote lépp dëgg la wa sayatafarra laylu an subhihi wa sayatafarra xalsat naa wuññiku allaylu guddi ga an subhihi walif subaam kon foofu la ñu yemale dars bi yàlla ñu yàlla defal ak dégg in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh